Khadim Bâ, yow dégg naa yow lañ japp placé la garde bi. Khadim Bâ, yow biñ la waree japp dafa yàgg. Khadim, xam nga ne lii bu la jigee li nga def sa baay bësëku ndar kàmm nga jël alalam ndax lan dafa takk ñaareel ba pare di ci guuta nga di guuta naat comme niñ koy waxee di ko wolof di waxee. Khadim, àdduna nit am na ñoo xamante ni bu ñu seen tey ji seen baay nekk seen wet. Yow sa baay nekk sa wet liggéey àddunaam gi yëpp jox la avenir jox la lépp li nga war a am defal la lépp nga jàng fi nga war a jàngee. Yow mosoo toog xalaat courant nan lañ koy fayee mosoo toog xalaat ne ndox mi nan lañ koy fayee. Yow sa giirug dund mosoo toog ba xalaat ne lii nii war naa koo mën a bañ a am ndax am nga papa joo xamante ni dafa ñafe àddunaam dem di liggéey ba am lu mu am. Yow nag nga jaare foofu noonu ñëw def say complot ak ñeneen ba jël alalam tëj lu ko prison ak ay juge ba pare nga toll fii ne carrément loolu noonu day naxsaay. Xam nga waajur waajur du kaf de, am na yoo xam ne ni moom boo ko defee sa giirug dund dañ la koy jiñ rek mais du doon dëgg. Man nag li ma lay wax mooy bu fekkee ne alalu askan wi nga laal noo joxel alal bi parce que ñun dañ koo soxla. Te amul ay baale amul kees fii du makisaala de fii amul ay pot de vin de ay boo leen fi defee pot de vin ba gaa yi seen bopp ñoo leen di naan def leen fi pot de vin rek. Man damay jékki-jékki toog ba si yàgg jékki-jékki daal ay man damay sant yàlla ba nga xam ne joxuñu ma poste de responsabilité joxuñu ma Sénégal amee ma fa loo xamante ni tey jii nii damay liggéey ci état wala ci nguur parce que xam naa ne man sax en tant que tel xam naa ne je suis correct. Mais problème yi ngay gis say frère di la ko teg say sœur problème yi ñuy am non. Mais nag lii moom bu la dalee moom bu fekkee ne da nga cee génn xama li wolof njaay di wax tamit naan nit bu waree ren bu déwén mu jikkoo dañ ko koo jiiñ. Te pourtant nag sa papa jiiñu la loolu bilaay jiiñu la loolu sa papa defal na la baay yu bëri yoo xamante ni tey ji gars ñu ngi leen di am ay père géniteur kese lañ dañuy jur doom li naan jur doom sànni. Yow sa baay deful loolu sa baay liggéeyal na la utal la lépp loo war a am defal la lépp loo war a lu nit warloo àddunaam nga jógee fële xawma quelle mouche t'a piqué nga topp sa nga falsifié lépp loolu rek bu la si toppee rek yow loolu bu la si toppee rek yow war nga mën a tëdd sa giir dund. Alal da nga koy mérité alal da nga koy liggéey nga ñaxu ko bul soxla alalu kenn même sa alalu baay bu ko soxla sa alalu baay bi la jur même bi la jur bu ko soxla. Alal bi gën a saf boo koy lekk muy neex mooy bi ngay liggéey sa bopp nga ñaq si suuf nga dóor ko nga liggéey ko loolu boo ko lekkee day neex da ngay xam ne lii yow yaa ko liggéey bu la neexee nga maye ci bu la neexee nga bañ see maye. Mais nag bon lii moom bettuñu te nous nous sommes très contents de la décision parce que yéenoo ñu kenn prison mais yow moom defe naa bu leneen amoon lu gën a grave prison sax ñu yóbbu la fa parce que nit ku bon nga ku doome raame nga ngeen jégal ma ci kàddu gi ñi may suivre. Mais kii du nit ku baax ndax lii yëpp moom moo ko teg bàyyam teg na bàyyam misère teg na ko coono te xam ngeen ñun société sénégalaise am na yoo xamante ni mënuñu koo muñ quoi ngay def sa say waajur yenn affaire yi loo xamante ni ñoo gën a précieux si sa àdduna ngay ñëw di leen toroxal. Te man wóor na ma rek wóor na ma sa bàyyi toog na fa kenn nekkul mu bëkk mu jooy ndax lan doom ji nga xam ne peut être moom la doo wax naan kii moom moo may donn wala kii moom mooy jëli dem ba gérer entreprise bi. Yow nga wëree fa du lu bees nag du lu bees ndax fii moom àdduna ba mu sosoo ba léegi moom am na ñoo xamante ni seen i baay la ñuy def rival bu amee dara ñu xool nu ñu ko jëlee alors que ñu jéemoon xool nuñ ko yokkee mais dañ koy jéem a xool nuñ ko rayee. Ñu bëri nag ñoo xamante ni seen baay bu deewee la première chose dañuy jéem a xool ndax paa bi bàyyiwu fi dara kër yi fi bàyyi alal. Moo tax gars yi dama leen di wax de boo leen amee alal balaa ngeen di dee boo leen mënee seddaale leen ko avant ngeen di dee def seen testament nga xam ne kenn du la sonal après lu waay ñëw rek nga ne kii moom moom lii kii moom moom lii nga seddaale ko say doom ak say frère ak say sœur ak ñëpp ku nekk am li nga war a am. Mais boo leen ko bàyyee noonu billaay di nga jékki-jékki dee gars yi naan kii lu ko rey fekk ne ñoom seen bopp ñoom ñoo la rey. Mais tant que ñu ngi xam ne ku nekk rek am nga loo ko nar a may billaay dañ lay yéene jàmm mais xoolal ma kii rek yow dama xamul nit nan la mën a xoolee bàyyam xool ko ba kaw suuf
diko jema poursuivre en justice ci alal bo xamanteni mom moko liggéeyal bopam nan lan dafa tak jabar.